téeñ la nee na nag yéen bi ñëwagul kon ñoo ngi koy séentu suba ak jàmm ku bëgg a gis sëñ Axma daal di ko gis nii waaye boo ñëwee fi da nga jàkkaarloog sëñ Axma incha allah rabbi suba bu soob yàlla fii di yomb. bala maa jox kàddu gi kii Cheikh Abdou Lahad Fall Cheikh Axma Lahad daa bëgg xasaay yi lay waaj moom lay wane moom coolu joo loo ko mën a waxal dul Cheikh Axma Lahad xasaay des na nga waxal ko gën moom xasaay la bëgg tey nag lii moo yéene ko ànd ndax Touba gi la dëkk juddoo fi xam lii xasaay kon bu ñu ko woo mu ñëw ci lii war naa ma nekk sëñ Abdou Lahad Fall sëñ Lamine Bara Sunu bisimilah. moo koy jërëjëf sëñ Xumma ñu ngi santaat borom Touba rek ci bis bu rëy bii ñuy sant Serigne Touba nga xam ne ni ma ko baaxoo waxee rek mooy tawféex ji nu am ci Serigne bi mooy liggéey bii nu yor gëm nañ ne Serigne bee ñu tànnal boppam. ndax ni mu tànn jànkatu xasaayid nga xam ne jànkatu xasaayid bu ne day mën a wax ne Serigne bee ma tànn boole ma ci ñuy jàng xasaayid noonu la ñu tànn ñun ñii di ànd ak ñoom liggéey bi ndax mënuñoo ñàkk ci liggéey bi di ko ànd ak ñoom loolu nag moo tax jamono bu nekk ñuy delloo Serigne bi njukkal ci teraanga jooju ànd ceeg jàmbaar nag ni ko sëñ daam waxee wax naa ko ci avant première bi bis bi jotu doonul bis boo xam ne ku jóg ñu tudde la ko am na ay nattuwaay yoo xam ne mbooloo mi dañ ciy natt nit bala ñu ko tuddee dana natt sa digganteeg Serigne ba xam lu la Serigne bi jaral bu doon ñin xam lañ ko tudd rek ñin xam kenn xamulum toll waaye day am ay la am luñ ci gën a ñor nag muy sa digganteeg Serigne bi sa tolluwaay Serigne bi ak la Serigne bi jaral te sëñ Axma natt nañ ko ci nattuwaay yëpp xam li ko Serigne bi jaral digganteem ak daara yi ci réew mi lim ciy jëf digganteem ak jànkatu xasaayid di digganteem ak xasaayid cofeel gi mu ci am li ko xasaayid jaral loolu moo waral ba ne càpp bis bi xel yëpp maas ci ne moom lañ ko war a cërale ñu cërale ko nag mu sagal nu ci lool ndax moo nañ ko cërale ba noppi cër bi rëy lool te moom du ko yëg waaye sëñ Axma yëg cër bi lool nag defal na ci teraanga ju rëy ji lu jiitu fukki fan la ma wax ne ma jënd naa gilem gi ma nga ci barab fay naa lépp waxtu wu ngeen ko soxlaa na ngeen ko woo na ngeen ma woo ma indi ko loolu lu ko gën a rëy ci ab cër amul te noonu la ko defee ndax barki démb la ma sëñ Taala mi nga xam ne mooy léppam woo téléphone ne ma waxtu wu ngeen ko soxlaa dinaa ko indi kere bi mu déggantee jëwriñ ne ma na ko indi da koo sepp ci oto indi ko dara waruñ ci lépp moo ko def te nee na day tàmbali waaye suba bu ñëwee danañ xam ne bés bi ñor na ko lool kon ñi ngi ñaan ci barki Seexul Xaddim bi nga xam ne moo tax muy jëf borom Tuubaa bi nga xam ne moo tax mu def teraanga ji yàlla na ko fay lu mu ciy séentu ci bés bi ci xéewale sëriñ bi yàlla na ci am lu këpp ci barki borom Tuubaa xuma sant nañ baax yow itam ci taxawaay bi nii ngeen def li muy jàngale mooy suñ diggante ngeen du rajo yi rek moo nu boole ndax bés bi suba la moo doon ngeen bàyyi ba suba ngeen ñëw ànd ak ñun bés bi te suba dana rafet lool waaye ñëwin wii ngeen fi ñëw li muy wane mooy ñëwuñu ngir bés bi dañoo ñëw ngir seen diggante ak yéen kon taxawaay boobu rafet na lool ñoon te ñu ngi leen sant leen gërëm baax jërëjëf Bara Sono di kenn ci réew mi waaye di kenn ci rajo yi di suñu rakk di suñu xarit ñu xam ko depuis longtemps jërëjëf Bara kàddu am na solo kon sëñ Cheikh Thiam ñu tëj jotaay bi waaw Cheikh bi ñu tëj jotaay bi waaye njànnam ñoo ba ànd ñëw fi njànnam faaw nga yëkkati ci ay kàddu wax naa la ko sànq nañu dem gaar bu mag seeti liggéey fu mu toll bi ñu ñëwee fekk nañ fi ay xéewal Cheikh Axma Lahad xasaay yeew fi gëlëm bu toll nii téeméer junne ak nangam xam nga mooy pare bis moom la ko tuddee bis bi luy saxaat Cheikh Axma Lahad looy sànni waaw li ma ci wax moom du bari teg ko yàlla yaakaar naa bu ñu wootee ñëpp war a ñëw ndax képp kuy jàng xasaayit wala ngay waxtaan sëñ Touba bis boo am teew nañ ta tegal rajo yi kan yaakaar naa nag bu ñu wootee nag ñëpp war a ñëw ndax dëgg ñooy neexal baas yi di sant nag sëñ Axma Lahad baax a baax ci teraanga ji mu def moom nag dafa yàgg jànkatu xasaayit yi yàgg ak ñoom lool at yu bëree bëri looloo tax ñu tërale ko bis bii moo tax ñu ngi ko sant bu baax di ko gërëm xam naa wax daal du ci bëri waaye ñu sant daal baax di gërëm bu baax a baax jërëjëf sëñ Cheikhouma. waaw kay jërëjëf Ndiandam TV tak kontra Ousmane Fall borom rajo yaa ngi nii borom rajo yu neex yi président daayira bi moo jiite daayira bi nag nit ku yàlla baax moom nga xam ne yàgg na lool mu nit ku baax ku dal ko xam si ne daa bëgg Sëñ Tuubaa bëgg li mu def nag sëñ Ousmane Fall ku nga tëj jotaay bi rek yaa dem na yëkkati jotaay bi. ok jërëjëf sëñ Xuma sëñ Cheikh Diop ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi ñëpp mu mel ni ngeen ko ñëpp waxee rek ni leen koy waxee sëñ Massamba Loum day jëmm joo xamante ni wax dëgg yàlla liggéey bi nga xamante ni ñoo ko bokk moom daanaka ni mu ciy taxawee nee na doonut benn waay boo xamante ni bis bi day ñëw rek mu daal di joxe mu joxe ànd ko ak ñoom yem ci waaye ñun dafay ànd ak ñun ci saa di ànd ak ñun baatin ci bis bi ca ku ne xam na ni suñu diggante ak moom dañoo jaxasoo ko xamante ni yëmatuñ ci wàllu sonorisation rek moo na boole lépp loo xamante ni ñu ngi koy def suñu ko yëgalee nee na bisam bi bis bi lépp loo xamante ni war na ci jàppandi moom moo ko war a def nag bi ngeen gis sànq ñu yóbbu ko ci biir suñu Massamba Loum moo ko joxe ànd koog ñun ci bis bi giléem gi ngeen gis ci ginnaaw tamit suñu Axma Lahad moo ko joxe tàmbalee ko ci bis bi ndax dafa tàmbalee nee na defagul dara kon ñi ngi koy jaajëfal di ko ñaanal suñu borom yokk ko ba lii ñi fekk ko ay ati at yàgg ko ànd ñu ngi koy jaajëfal baax teraanga ji nga xamante ni andi ko ci bis bi yàlla na ci daje ngërëmal sëñ Touba di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni daje nañ fii lii ko na xam na ni bi nii suba la bis bi rek ci la nekk nii àggagul sax ci bis bi ngeen ñëw yéen tamit
ngir wàccaay bis bi nga fas yéene ko ànd ñun gunge ñu ci bis bi ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax ndax yéen a fi jëkk a ñëw ci suba ak léegi kon lii li ñu koy rafetlu bu baax di leen ñaanal suñu borom gën leen a taxaw bu baax seen liggéey yàlla na ko yàlla barkeelal barke Seexul Xadim di jaajëfal baax sëñ Bara Sylla mi nga xam ne moom itam suñu diggante sëñ Ahmad Laat moo doon jaar ci diggante bi ci bëri moo ko doon toppatoo ak sëñ Abdou Lahat Fall mii di jaajëfal ñëpp rek ku ne xam na ni mbooloo mi boo gisee taxawaay bi xam ni ñëpp benn lañu ndax lépp loo xam ne suñu sensation la ci dëkk bi daje na fii ci bis bi tey jii kon nag suba yaakaar naa ne ku fi ñëwut doo xam ne fii xew suba la lépp gisaguñ dara nag li ñuy def nii fi mu doon nii ab tàmbali rek la ñu ngi leen jaajëfal baax sëñ jërëjëf sëñ Ousmane jërëjëf kon ba ci kanam incha allah sëñ Abdou Lahat Fall jërëjëf ba ci kanam jërëjëf incha allah yàlla nañ ko tasi jaay waaw kay asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen gisee taxawaay bi ngeen xam ne dañuy waajal bis bu mag incha allah suba ak jàmm ci alxames ji tombeeg le 3 juillet 2025 muy daayira takkatu rajo yi président bi di Ousmane Fall mu baax mi borom studio 2002 waaye maa ngi taxaw ak Dame Niang mi nga xam ne daa bokk ci programme bi ak Cheikh Abdou Lahat Fall waaye li ma gën a ñor mooy gëlëm gi sama gannaaw ki ko fi yeew mooy Cheikh Ahmad Laat xasaayit jànkatu xasaayit Cheikh Ahmad Laat bëgg xasaayit ngeen jël bis bi def ko parrain bi mu leen bis bi incha allah maa yéen a koy ànd man xoo maa ko mu jël gëlëm gu toll nii téeméer yu nekk nangam yeew leen kon sëñ Dame kàddu gaa ko loo wax Cheikh Ahmad Laat waaw jërëjëf sëñ Cheikhouma ñu ngi lay siyaare bu baax di yëgal àdduna bi ne waa daayira Miftaahul Muna Wusool di daay takkatu rajo yi nekk ci biir réew mi fii Touba ak bitim réew fépp fu sonorisation nekk ñoom ñëpp def nañ ay fédération yoo xam ne dañoo bokk ci daayira Miftaahul Muna Wusool ñoom ñëpp am nañ ko ay Thiès Dakar Louga Ndar ba Ngaay fu nekk am nañ fa ay membres yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk ànd liggéey bi ñoom ñëpp suba ak jàmm ñooy bokk ànd ak ñoom liggéey bi fii bis bi nag ñu jël ko tuddee ko jàmbaar joo xam ne jàmbaari xasaayid la di jàmbaar alxuraan ñu koy wax suñu Ahmad Laat di koo xam ne kenn la waaw teranga ju réy ji moo ko def te nee na xuma lii nee na ab téeñ la rek nee na yéen bi ñëwagul barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi nuyoo tey siyaare bu baax mu mel ne ñi ngi ci bis bi nga xam ne moom la Miftaahul Muna Wusool di def di ca sant Serigne Touba Miftaahul Muna Wusool mooy daayira bi nga xam ne moo lëkkale rajokat yi ne ci réew mi seen bis bu mag boobu nga xam ne wër na àdduna bépp ñu ne ci waajtaay wi tey ci àllarba ji nii ànd ko murit sëñ Touba yi ne ci dëkk bi nag ñi nga xam ne liggéeyal sëñ Touba rek leen ñoon ñu doon ay kóllëre yoo xam ne jamono bu nekk ñi ngi ànd ak mbooloo mi liggéeyu sëñ Touba bi kenn ci ñoom nag muy Serigne Massamba Loum nga xam ne daaw moom lañ ci rele woon bis bi mu def ci xéewal yu bari ak i teraanga waaye nag ren mu jàpp kóllëre gi suñu digganteeg moom ba bi bis bi dellu si waatee xoolub cër bi ñu ko joxoon daaw ndax moom lañ ko joxaat déedéet dafa wax ne bis bi ci laa bokk la ma ci waroon moo ma ci war ndax sama diggante yi lépp sëriñ bi la mu yónnee ñu nag wii ne nañ ko def ci bis bi amaat it ñeneen ñoo xam ne yónnee nañ fi ay teraanga ci suba ba léegi xéewal yaa ngi jóge fu ne ci dëkk bi ci kilifa yi di ñëw ci bis bi kon sëñ Massamba loolu mbooloo mi ñu ngi ci amel cant gu kawe ndax loolu mbirum sëriñ bi rek la ndax bu la neexoon wax dëgg fa yàlla mën nga ne cër bi daaw ci yow la ñëw nga def ci ab taxawaay loolu doyoon na sëkk mbooloo mi ndax taxawaayu daaw ba sedd na sunu xol te matale na lépp waaye nag su del si waatee nga dox ci doxin wii yónnee ñu teraanga jure ji la may jàngale mooy suñ diggante yow sëriñ bi la du mbooloo mi cër bi ñu lay jox rek moo la ci boole ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral sa liggéey te nangu ko ci barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah